bi ci marché bi di def benn reportage si soble bi ak confidence di woon a xam est ce que moo ngi dox. Waaw doxagul noonu dañoo ngi toog di xaar client yi mun naa am ci kanam ci di mu dox ndax marché bi moom dara doxagul naa dañuy xool ceenti weer wala leen ndax moo tax ñëwaguñu ñoo ngi toog nag di xaar. Sant yàlla baax moom ñu fekkal woo weeru màgg wu tedd yi bañ di ko bëgg a génn ñun dañuy yëgu ci marché bi pendant loolu 30 ans ñu marché bi di jégut waaye ren ji ñu gisee période julli ji soll bi seer na seeraay goo xam ne gi moo tax ñi ci bëgg a jot yëpp mënu cee jot ndax su fekkoon ne yomb na kon nëgëri ñun daanañ jaay lu ëpp lu jaay si nekk nii waaye kilo pomme baa ngi juróom-ñaar fukk soll bi am na yu jar 300 am yu jar 250 même 200 am na ku nekk sa toole fa mu toll rek waaye microbe yëpp dikku foofu xaalis ci foofu moo amul ko réew mi ci foofu moo amul xaalis moo tax vraiment njaay bi daal melul na war nga ko jot waaw ñu koy tere daal daana fi gën a neex wax dëgg yàlla vraiment waaw loolu daal gis nañ ko ci waa ren bi soble alhamdulilah mu ngi dox soble bi mu ngi dox ñu ngi koy jaay prix bu baax ndax ca ginnaaw moom prix bu baaxul woon ndax bari na yàq waaye si bi tubaarka rek soble baa ngi dox ndax ca ginnaaw dañ ko ërëti woon ërëti bi ñu ko ërëti nag moo tax soble bi dox ndax buñ bàyyiwoon soble bi ñëw rek day ñëw ba bouché marché bi lu bari nëmm yi boo xam ne ci ginnaaw lu bari nëmm ci loola ko woon waaye bi ñu ko ërëti léegi nëpp ëmbatu client yàgg ñëw tubaarka ni mu daan doxee nag ci julli bi ba tey des na noo ngi ci am gun yaakaar waaye xam ne mu ngi dox soble premier rek mu ngi dox prix bu baax parce que ñu ngi koy jaay 200 ñu ngi jaay ak fanweer ak juróom ak fan ak juróom-ñaari 200 daal mooy bi bëri bi mujj ci soble bu rafet nañ la defal nañ ko baax na tubaarka alhamdulilah. Si côté bi du lu ma pomme yooyu yokk ak soble bi moo tax client yi ñëw ni. Waaw yokk na moom loolu moom yokk na moom ci àll ba la yokk di si ñun ci àll ba ci la bagage yi yokk wax nañ événement moom bu ñëwee moom ñëpp commerçant yi dañuy yokk lépp dara du yokk. Wala yokk bi li ma ne dañ ko ërëtee. Ni ko ku mel ni ku mel ni ay jëm yooyu ne nañ ko ërëtee bu ñu muy dikk par gut loolu moo tax mu dox ndax bu jëkk dañ koo bàyyi ñëpp ñëw ñu jël marché ba fees léegi nag ku mel ne jëm yooyu ak ñu mel ñooñu ne nag nañuy def bu ñu jaayee lu mat fukki fan ak nangam ërëti ko ba mu des tuuti mu daal di loola dem ñu indiwaat loolu nag bi ñu ko defee ci lañu gis dox gi ndax bu jëkk mu baxlu ndax def si daan jaay ay ñaar ay fanweer bu di nga am ay fukk ak juróom-ñaari yooyu ndax buusi bi mu ko def waaye bi mu defee toq-toq ñu tey tubaarakaala baax na ci commerçant bi baax na ci baykat bi baax na ci jëndkat bi tamit. Nag ndaxte yokk bokk xool daanaka ca baykat ba ci àll ba mooy yokk ndax li ko waral mooy ñëpp dañuy xaar bu julli ji ak si ñu soog a jaay moo tax ñu ko bay dañuy naan dañuy xaar bu julli ji jege ñu dem jaay kon su toogee ba nga xam ne ne kët mënutul ñàkk xam ne client bi ko jënd fu mu jar jënd ko ndax borom njaboot la bu ko dee ci koy yokk ko moo tax ci détail bi ci ne marché il faut yokku mënutul loolu indi problème loolu indi problème waaw loolu pose la waaw. Que du ngeen ci jàngonte ay jafe-jafe si wàllum jaay bi marché bi fii ak sécurité beeg yooyu. Waaw marché moom marché yëpp la sécurité amatu lay ndax yaa ngi dégg marché yi lakk yi bari na fi bi ci des mooy daanaka fi ñu toog nii léeg ñu ne jóg leen fi am marché amul daal yes yes yi moom amul marché parce que foo teg ñu dàq la wala ñu di ci yàq say bagage kenn amul foo teg ba jaay loo ko sax mu metti moo tax sécurité amul sa wax loolu amul sécurité amul sa wax.